jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikhouna Sylla di jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar waaye muy jàmbaar loolu ci wàllum ñaan jëmm ji nag wax dëgg fa la jamono ji werante bi bari na ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak Zarko ñu bari nag def nañ ki nga xamante ne moom mooy favori Sa Thiès mu ne mu xamee man ko naa mu ne ma kaay ma wax la ci combat bi ki nga xamante ne bu saraxee wala bu ñu demee ba ca dernier moment ba mën na encaisser li nga xamante ne moom mooy combat bi nag bari na tension waaye tamit combat bi bari na mystique te jëmm ji xamee nañ ko ci lasaraar waaye jëmm ji xam nañ ko ci ñaan ndax dafa judd ci ñaan yarab ci ñaan kenn musu koo vaar kenn musu koo woo ne ko yaa fi jëloon alalu jàmbur sëriñ bi maa ngi leen nuyu te di la ziare te di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew di ñaan yàlla saa borom képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu gi te nekkoon ci jafe-jafe yàlla na ko saa borom saafara amiin yaa rabbal di ñaan saa borom képp ko aajoom fas yéene faju ci man yàlla nañ xamante yàlla nañ déggante képp koo xam ne aajoom du fajoo ci man yàlla bu ñu déggante mukk bay jëflante insha allahu taala jërë ngeen jëf kilifa gi tey ma fekk la si sa kër ñu fas yéene séq waxtaan nga ne ma xamee man la naam nga ne ma kaa ma wax la ci combat bi nga xamante ne moom moo am ci diggante Zarko ak Sa Thiès ku ne xamoon na ni Sa Thiès moo doon open de presse jàll na gis nañu nu mu daal di doxalee mi ngi ci état de forme bu baax waaye Zarko ñu ngi koy xaarani sëriñ bi loolu mooy wax ci combat bu mu doon ci diggante Zarko ak Sa Thiès. waaw gis nga combat boobu day combat boo xam ni man dama ne samay wax lépp day leer dëgg la ku xam Sa Thiès bu njëkk xam ko léegi rawatina ku xam mbiru baatin xam biddiwu doomu aadama di nga xam ne dañ koo xabtal dëgg la te man xam naa ci lu wér xam naa ne dañ koo xabtal te xabtal gi ne ci moom ñu ngi ko def ci mbaam xuux moom Sa Thiès te ki ko xabtal jigéen la wallahi lazim te xabtal boobu bu dañu jour làmb ji Sa Thiès day daanu moom Sa Thiès waaw kon képp koo xam ne yaa ngi may dégg waaw te jegee ko jéem a la góorgóorlu ci loolu dañ moom Sa Thiès waaw ndax bu dañu day daanu te bu daanoo ci làmb ji pour mu baax la te mën naa xaw a jafe ndax ku ne xam na Sa Thiès pour mu am combat day xaw a yàgg dëgg la day diire lu bari dëgg la loolu nag moom ci jëmmam leneen la waaye làmb ji moom bu ci góorgóorlu wul ba ñàkk ko dana perte lu baree bari ci ay combat am kon sëriñ bi jàpp nga ni kii di Sa Thiès jàpp nañ ko côté mystique wallaahi lazim li ma ci wax yàlla tax ma koy wax kenn sexalu ma ci lem kenn fayu ma ci 100 francs dëgg la dama koy dimbal te yàlla tax ndax sëriñ Sall dañ ko tuddee te ku baax la dëgg la waaw te bu dul dara dañoo bokk pas-pas waaye li wér te wóor mooy bu góorgóorlu wul dana ñàkk lu baree bari rawatina ci làmb ji moom Sa Thiès waaw kii di sa Zarko nag noo ko gisee ci wàllu mystique Zarko mi ngi jëfandikoo xam-xam bu ñuul bu bon moom Zarko te làmb ji daf koo jaral lu ne te ñi ko jege it ñu ngi koy wax dëgg te ñu ngi koy encouragé ñu ngi koy jàppale ci xam-xam boo xam ni mi ngi koy jëfandikoo te bu ñëwee li na ci moom bu dañut mën naa am ndam moom Zarko waaw li na ci moom bu dañut waaw mën naa am ndam wallahi laasim te boo xasee ba am ndam ci combat bii day gën a tàkk day gën a tàkk waaw sëñ bi tey kon boo doon jox tey favori mën naa ni tey favori boo ko jox Zarko ngay jox favori waaw moom laa koy jox ndax waaw bidéo moo gën a taxaw moom Zarko fi jamono gi nekk nii tembe bu ñu bëri woon Zarko daf koy daan waaw sëriñ bi loolu foo ko teg ci seet ci ñaan wala ci lan ndax suñu borom dimbale na la ci xam-xam ba nga xamante ni koo seetal ku ne mës nga koo gis waaye loo wax lu ne bu àdduna desoon ñetti fan teg nañ suñu loxo sëriñ bi loolu la waaw loolu man damay doomi mbaakol damaa am xam-xam dama ko jàng dëgg la loolu li ma ci xam mooy waaw nga xam ne ci fi laa ko teg ci lu leer nekkul xam-xam boo xam ne damay toog seet ko dëgg la man nit ku mante doon bu ma bëggee xam ci say mbir dara bu ma tëddee danaa ci xam lu leer ak koo mën a doon damaa jëlee la seet moom gone yee koy def man weesu naa seet kuréel la mooy seet man damay gis da ngay gis waaw sëriñ bi loolu damay faral ñu la koy déggante naan da ngay gis loolu fu lal la man xam-xam la boo utiliser boo xamante ne maara dañ ko du utiliser wala xam-xam la boo xamante ne da nga koy jàngee fi ko maara yi jàngeewul wala lan la dem nañ ba Sénégal gi yëpp mbooloo di wax si jëmm ji moom wax dëgg fa la seet yaa ci mën wala seet yaa ci topp waaw loolu nag moom du lu ñuy jàng du looy jàng déedéet dëgg la ndimbalul yàlla la ak waajur woo xam ne suñu boom daf koo may man dama am wéeruwaay dëgg la loolu moo tax képp ku ma bëgg a xam say mbir dinaa ko xam ci lu leer zahiran ak baatinan loolu awma lu ma ci werante xam-xam moom dama ne fi réew mi toll waaw moo xam mu nekk xam-xam bu ñuy waxtaanee leeral ko ba mu leer ci bopp doomu aadama yi waaw wala xam-xam bu ñuy jëf nit ki teg ci bëtam waaw ñaar yëpp mën naa ko mën nga ko lépp loo bëgg ma leeral la ko ci xam-xam boo tegee taabul bu dee ci wàllu xaatima ma leeral la ko ba mu leer naññi bu dee ci ismullahi al azam ma leeral la ko ba mu leer naññi bu dee ci tur yàlla bu ma doon ramle ak moo xam ne mun nujum lu mu ci mën doon ma leeral la ko bu dee ci xam-xam bi nga xam ne dañ koy def nga gis ci résultat li ma ci mën ñëw ma ci kenn ko yàlla bind yow mi wallahi al azim duma sëriñ boo xam ne nag damay toog di wax
ngir lenn loo xam ni dafay neex doomu aadama moom wees naa foofu. dëgg la li mu yor saa borom moom a jox su ma tëju woon bañ a feeñ fenn nit ñi nga xam ne benn yi ñëw ci man danañ ma génn ba ñëpp xam ma. dëgg la waaw macha allah. xam ngi nag ñoruma waaw ndax su ma ñoroon man sama jëm maa defal sama bopp bayre boo xam ne ci àdduna bi fii ñu ne Sénégal képp ku fi nekk di ñaan dootuñ la xam. dëgg la képp ku toogoon ci siis da ngay wàcc jox ma toog waaye ñoruma xam-xam boo ko amee ay caaxaankat ne fi di ko caaxaanee. waaw yow suñu borom dénk la ko génnal nga leeral li nga am mooy lan. boo ko defee ñi daan dem faneen mën a ñëw ci yow nga dimbal leen te yàlla tax. dëgg la loolu moom fi bàyyi. macha allah jërëjëf kilifa gi nag wax dëgg fa yàlla jàmbaar nga goo xamante ni xam naa la bu baax a baax a baax a baax te jàmbaar nga goo xamante ni yàgg nañu waaye sëriñ bi dama lay laal piège bi mu weenee laal mooy ñu bari jàpp nañu nopp amul ñu bari jàpp nañu nopp moom du lu exister ndax mënuñu ko waaye sëriñ bi lan nga may waxal ci jëmm jooju nga xamante ne mooy nopp maanaam li nga xamante ne mooy boole nit ak nit mooy li gën a jafe te nit ñi moom lañ gën a yombal. waaw nga nopp. dafa jafe. dëgg la. dafa jafe lool képp ku la ko yombalal. dafa bëgg a lekk sa xaalis. ci nopp. waaw. dëgg la ndax yàlla sunu borom bindul doomu aadama yi ba nopp ba leen nii rek ba lu neex waaye neex def. dëgg la ba koo bëgg a jàpp tey nga ne tey da nga koy jàpp. dëgg la waaye am na ay xeetu xam-xam yoo xam ni. képp ku ñeme laa wax ku ñeme. wër ba sonn ci mbirum nopp. waaw ma wan la ci lu leer nañ loo xam ne da ngay gis. ci nopp. waaw. man fi ma yàlla teg jamono jii ci mbirum nopp xeet yooyu moo xam xeetu noob ak. wooj nit ba mu ñëw ci yow. noob nit ba lépp loo ko wax mu def ko. moo xam koo bëgg a takk la. wala koo xam ne da ngeen sëy seen diggante neexul. wala koo xam ne da nga koo bëgg a takk ay mbokkam bañ lu mu ci man doon bu ma ci liggéeyee mu sotti. yow mi sa jëm waaw ndax jumtuwaay yi ñii am ngir mën a noob du ma ko am. dëgg la manqué wu ma ci benn. bépp jumtuwaay boo xam ne am nañ ko. te muy jëm ci mbirum noob. suñu boom dimbale nañu ko. donc yooyu sax daa sori ay xel mu nujuum ak xeet yooyu ngir jàpp bidéo doomu aadama. waaw am na lu may def ci nakk dëj. nakk dëj bu ma ko defee ba noppi. waaw ba jël nakk ja def ko la ma ko def ba fas ko. waaw wala asim kooku lépp loo wax lay def ba àdduna tukki ba keroog ngay faatu wala moom muy faatu. du ngeen teqali ko mukk. ci nakk dëj nga koy même bu ngeen bokkul réew mu ngeen nekk. su amee moyen dana dagg vol ñëw si dana dagg bee jël vol ñëw sa kër. ñëw seet si la wala asim. macha allah macha allah léegi nag sëñ bi damay daal di génn ñaan gi ñëw nag ci actualité réew mi encore ndax sëñ bi ku ne xam ne ne jamono yi Israël Palestine ak Iran ak ñeneen ñoo xamante ne guerre ba tàkk na ña ngay bombardé dëkk ba ma ngay jeex sëriñ bi mu doon lu doy waar loo xamante ne képp koy jullit sa xol tooy na waaye nag sëriñ bi lan ngay wax ci loolu nga xamante ne moom moo am ci diggante dëkk yooyu nga xamante ne ñoom ñooy faral di guerre. loolu danaa ci wax. bala ma ci wax dinaa alerte. da ngay alerte. fii ci Sénégal képp koo xam ne yor nga réew. yor nga kër. waaw jiiti ñeenti born nga jiite ko. waaw ñuy wéy ci sa ndigal. déglu sa kaddu. waaw déglu lii ma lay wax te nga def ko. ndax réew mi tàng na damaa jëlale Sénégal waaye adduna bi yëpp tàng. waaw ci jamono yi ñu toll ni tembe. dëgg la. képp koo xam ne yaa ngi may dégg tey responsabilité. wutil kaaraange lu wér rawatina yow ak sa njaboot. waaw bu dee Sénégal fii sarax bi ñu war def ci réew mi defuñu ko. waaw defuñu moo tax réew mi dëgër kenn mënut a am dara. dëgg la de ñi amakus néew sax ñu xaw leen a xam ñi ngeen di bundu xatal di leen tëj ci kaso bi. dëgg la. loolu nag moom. waaw beneen étape la. waaye li wér te war mooy Sénégal gii képp koo xam ne yaa ngi may dégg. waaw te mën a def sarax bii ma lay digal bis boo ko defee. waaw da nga mucc ci fànn yëpp. di nga mucc ci gàllankoor yëpp sarax bi dinaa ko maye képp ku may déglu teewlu ba mu jeex ma may la sarax bi. sarax bi waaye nawet baa ngi ñëw. nawet bi mi ngi ñëw. waaw. te ku ne xam ne nawet day bari ay gàllankoor rawatina ci wàllu korte. dëgg la. bari na xeetu liggéey yu bon yoo xam ne bi ñu koy sànni. ci nawet lañ koy sànni. dëgg la kon képp ko amul kaaraange yaa perte boo deewee. dëgg la. jamono ji moo toll foo xam ne loo mën di am te amoo kaaraange yaa ngi yàqule. dëgg la. réew mi tàng na nañ faral di fonk sarax yi may wax ñu di ko saraxee. képp ku yor kër sa njaboot nga aar leen. nga aar leen ci kaaraange loo xam ne moo xam kaaraange nawet la. wala nga génne saraxu réew mi. bu ko defee yow di nga mën a mucc même bu réew mi doon tàkk di nekk doom yow da nga mucc doo faatu. di nga ci mucc. waaw. dinaa joxe sarax bi. ñu jàll ci beneen question ba ci kanam incha allah. macha allah mi ngi noonu dinañ jàll ci li nga xamante ne moom mooy yeneen question yi daanaka comme ni nga ko waxee dañu dem wuti kaaraange ndax nag ñu ngi jëm ci mois boo xamante ne mois nawet la te mois la yoo xamante ne affrontement yi maanaam kër yi daanu dina bari ndox mi dina bari macha allah wax dëgg fa yàlla waaye sëriñ dafa am ci loo xamante ni faaw ma la ci ñëwaat taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax muy kaaraange gox nga wax kaaraange ndaw ñu soxla nañu ko kaaraange bokk na ci li nga xamante ni dañ koo soofantal waaye lu baax la ci nit sëriñ bi wàllum kaaraange. waaw kaaraange mooy protection pour ñi nga xam ne xamuñu dégguñu wax boobu. dëgg la képp koo xam ne muslaay daf laa ñor. wallahi laasim bis bu nu yàlla boolee ma jox la loo xam ne boo duggoon ci oto laa oto. waaw. yàlla bu mu am oto bi accident boobu ndeelu juróom-ñaari yoon. waaw xalangu. waaw bu ñëpp faatoo yow nga am ko doo faatu. déedéet sëriñ bi nga ne. damaa jël la nag ñu lay liggéey wala ñu lay xeex ak yu mel noonu man loolu yooyu moom yu suufee la
képp koo xam ne ñu ngi lay fexeel di la xeex. waaw wala ñu lay gàllankoor. waaw wala nga am problème àdduna boo xam ne ay nit ñoo la ko teg. waaw ñëwal ci man insha allahu taala ma dindi ko. waaw. man de yoruma yëfu gone ci wàllu kaaraange. li ma yor moom la ñuy wax wàllu mag. wàllu mag. mooy li ma ci mën a tudd am na ci yoo xam ne làmmiñ du ko tudd. du luy génn. dëgg la waaye képp ku mu ñor foo mën da ne. du ma ko jox oto mu la ko indil. joxuma ko GP. yónnee ma ko kenn yaay ñëw toog nga toog ma toog ma liggéeyal la ko. ak foo mënta nekk. waaw li ma la ciy wax it mooy. conséquences yi ci nekk yi nga xam ne moom laa mooy dàq gàllankoor yooyu. dinaa la ko wax. daa muy conséquence. waaw. man sama kaaraange am na conséquence ndax ma wax ne dana xaw a jaaxal ñu bëree bëri. dëgg la de. waaw ndax boo nekkee ndaw. waaw dafa am kaaraange yoo war a jëfandikoo. dëgg la boo nekkee mag it am nga kaaraange yoo war a jëfandikoo. dëgg la waaw ndax nit dana jëfandikoo kaaraange loo xam daf koy lor daf koy tëj. waaw ba ay mbiram dara du dox. dëgg la loolu conséquence la. waaw kon boo ñëwee bala maa liggéeyal kaaraange dinaa seet say mbir ba noppi. moo tax ma ne la du ma la ko yónnee fenn da ngay ñëw toog nga toog ma xool la boo ko waree am ma jox la ko. boo ko warut am ma xool leneen kaaraange li gën ci yow ma jox la ko. dëgg la waaw loolu mooy conséquence yi. sëriñ bi ginnaaw bi ñu génnee kaaraange balaa ñuy wàccee émission bi dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy bayra ñu ci bari da ngay faral ñu dégg naan nit ki dafa laal bayra bu ëpp moo war a mu yóbbu ko prison wala bayra baaxul wala tur baaxul wala nangam ak nangam ak nangam sëriñ dafa am ay bayra yoo xeetu bayra yoo xamante nit ki ko jëfandikoo fu mu jaar balaa muy tëdd wala balaa muy dee dina dugg ci kaso wala lan la. moom maa ngi wàcc màggug yàlla gi. gis nga am na bayra yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo. waaw waxuma la kaso waaye yow sa àdduna moom daa nga yàqule. nit ñi dañ lay xam nii rek waaye dootoo am dara. wax nga musiba de sëriñ. cëpp sag ngay doxee nag sag bi ngay doxee mooy sa tur day siiw sa image feeñ. waaw nit ñi jàpp ne yaa ngi lu dul jeex te yoroo tus. dëgg la loolu moo fees ci Sénégal gii nii. am na ci ñoo xam ne bayre daf leen di jig. naturellement buñ jëfandikoo dara dañuy am bayre. dëgg la am ci ñoo xam ne buñ ko doon jëfandikoo taxul ñu am ko wala buñ ko amee duñ ko jariñoo. te maa ngi wàcc yàlla képp koo xam ne yaa ngi feeñ ci image ñu di la gis. waaw moo xam benn bët lay gis wala ñaari bët. bul xeeb sa bopp. ndax fii jamono ji toll ni tembe. waaw ku ne xam ne làmmiñ baaxut. dëgg la bët baaxut. te ñaar yi day lor. te jamono gi tàng na tàng joo xam ne képp kuy feeñ ci image te amoo kaaraange. waaw rawatina ngay jëfandikoo bayre boo xam ne amoo kaaraange. waaw mën ngaa faatu. moo xam ngay góor wala ngay jigéen. ndax yàlla sunu borom dafa maandu ci lépp. dëgg la li nga koy ñaan di ci forcer sa bopp ngir mu jox la ko. waaw mën na la ko jox de. mën na la ko jox moo xam foo mën da jaar di ñaan ci yu mel noonu moo xam bayre la ak ubbi ko kaaraange yu mel noonu. waaw bu la ko joxee ba noppi. mën na tax ne lépp jox la ko ba noppi ba nga am ko ba téye ko. waaw mu faat la ci ñetti fan. dëgg la waaw dëgg la. kon képp koo xam ne yaa ngi may déglu. demal nga gëstu say mbir ci listixaar gu leer. bu dee ñi nga xam ne ñooy seet demal ñu seetal la man mi nga xam ne damay gis boo ñëwee ma wax la lépp lu nekk ci yow. bu ko defee. boo aajowoo bayre. waaw ñu wutal la ko. bu gënut ci yow ñu ne la gënut ci yow muñal. dëgg la bu dee bayre dafa war a ànd ak kaaraange boo ñëwee ñu jox la ko. dëgg la ndax man damay samp nit ci bayre samp goo xam ne fukki at ak juróom-ñett. 18 ans. kenn du mën ci yow lenn. kenn du la fakastal. kenn du la daaneel. coow li lu mu bari bari ci yow da ngay gën a avancé loolu nit ñi coow ngay gën di dem. te di nga am bayre boo xam ne nit ñi dañ lay amal njariñ. waaw lu ñu am mën nañ la ko jox. lu ñu xam danañ la ko wax. fépp foo nekk boo nee dama ni. waaw ñëpp lay déglu. te kenn du jéem ci yow lenn mu ko ba am ko. macha allah waaw. macha allah jërëjëf sëriñ bi waxtu bi daanaka mu ngi xaj jëm si jeex xanaa kay booy maye mooy njariñ li nga xamante ne di nga ko may askan wi waaye tamit muy njariñ loo xamante ni saa su ne heure bu ñu defee émission ba pare rek di nga ko faral di ko may li nga xamante ne moom mooy waa Sénégal sëriñ bi lan nga leen ne daal di may balaa ñuy wàccee li nga xamante ni moom mooy émission bi. dinaa maye ndoxu taw. ndoxu taw dinaa ci maye. loo xam ne kaaraange la day raxas yaram. ndoxu taw waaw waaye nawet bi nga xam ne mi ngi jub si na gone yëpp puti kaaraange rawatina gone yi nga xam ne ñoo toll ci 18 ans jàpp 25 ans. ndax ay bakkan yu bari mën naa rot ci ndox mi. loolu nag moom révélation la boo xam ni. dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a may déglu ngeen bàyyi xel bu baax a baax. li tàmbalee 18 ans ba 25 ans. waaw ci gone yi. waaw képp ku ci amul kaaraange nawet bii ndox mi dana bari bari goo xam ne ay bakkan mën na ci rot. moo tax li may maye ci ndoxum taw képp ku ko jëfandikoo di nga mucc. di nga mucc. waaw loolu mu doon fexeel ba buy taw. waaw bu ko dékk ci raakool yi muy jaar ci paan bi di ñëw. déedéet teg ko mu jàkkaarloog asamaan si siwo bi. waaw siwo ngay wut nga teg ko mu jàkkaarloog asamaan si loo am ci ndox baax na. nu mu toll bu donte benn biteel bu 1 litre la baax na. nga fexe bind lu suratu yaasin. boo ko binduloo ba noppi. waaw nga jël ndox ma nga xoojee nga xooj ko ci. boo ko xoojee ba noppi wutal bale sëgg. bale yi ñuy bale nii. waaw bale sëgg. nga damm car yi. bale gu bees lay doon nga damm car yëpp. waaw lakk ko ba mu nekk dóom def ko ci saafara sangoo ko ñetti fan insha allahu taala. kooku nawet bu la mën a fekkati ci kaw àdduna da nga ci mucc. dootoo faatu mukk loolu su ma ko doon fayeeku ni dinaa ci laaj ay millions yu bëree bëri. dëgg la de waaw macha allah maa ko maye ngir ngeen jariñoo ko. macha allah
macha allah jërëjëf sëriñ bi wax dëgg fa yàlla kontaan nañ bu baax ci fekk yi la fekkoon sa kër gi ndax nag amaana actualité moo ñu indi woon ndax actualité réew mi da nga cee bokk te ba nga dalee wax ba léegi comme ni ma ko waxee nit musulaa vaar waaye tamit nit musulaa taf ni jëmm ji dama ko joxoon sama xaalis ba pare ñaanalu ma waaye tamit nit musulaa taf ni jëmm ji wax dëgg fa yàlla ñaan yam ma joxoon gisuma ci sama bopp Sénégal gi yëpp maasoon nañ la di la sant ndax xam-xam bi nga xamante ni yor nga ko waaye tamit rawatina ndaw gi nga doon ba pare di ñaanal ñu xamante ni wax dëgg fa yàlla ci réew mi dañ leen di tudd sëriñ bi kontaan nañu xanaa kay di la jox dig daje beneen incha allah di leen jaajëfal lan ngay daal di tàggatoo rek mu daal di jeex. waaw di nuyu waa réew bitim réew ñëpp. di ñaan yàlla saa borom képp koo xam ne sa aajo mi ngi fajoo ci man. daw si lu ñëw. jërëjëf. ndax mbir dana toll foo xam ni. boo ci jariñuwut ba ci kanam mën naa xat xataay boo xam ne pour nga jariñoo ko mën naa xaw a jafe. dëgg la wasalaamu ala man ittaba al huda. macha allah jërëjëf mi ngi noonu di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf.